لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمد. لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمد. مدى لنا الإسلام والكفر محا وبالنصيحة لكل سمحا. يقود بالظاهر والباطن من أطاعوا لله في كل زمن. خدمة عن العيوب الثبات والاستقامة والصفا وابات. ليبان كون المستوى رئيسا لكل من قد فدلوا رؤوسا. قل خدمه فوق كل رخب من سعر الغر كل من خبا. محمد المثال لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي. ثبت عنا ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. لو السيادة لو البراعة يوم على السوء ولد الشفاعة. السلام عليكم ورحمة الله. مبكي نوغي عندك ينتي سنو سين تي في أونلاين 221 di fasiyene yegle émission bu bes bi nga xamni mom lañu fasiyene and ak yeen. Émission bi nak ñu ngi ko tuddé émission jotaayu dara. Jotaayu dara nak boko déggé da ngay xamni li ci xaj bari na ci diiné. Lepp lu yëngu ci diiné rek mën na xaj ci biir jotaayu dara. Nu fasiyene ci and ak a'ima yi nga xamni ño nekk ci juma yi ak a'ima yi nga xamni ño nekk ci jakkay yi. Fasiyene ci and ak président de daïra yi. Fasiyene ci and ak conférencier yi. Fasiyene ci and ak jangkat yi. Loolu lepp nak boko boole dana doon jotaay bo xamni jotaay bu yaatu la, jotaay bu yaatal la. Danañ ci dalal ay oustaz ñi waxtaan ci sharia ak fiqh ak tawhid ak funun yi nga xamni yépp amna ci biir diine l'islam. Kon mbokk yi nu ngi fasiyene and ak yeen ci émission bobu, ñu leen ko yëgal ci sunu chaîne bobu nga xamanteni chaîne bu mag la. Ñu koy and ak yeen nak ci Facebook bi, diko and ak yeen ci YouTube bi. Moy écran bi bar bobu ngeen gis muy daw numéro bobu kep ko xamanteni ni rek bëgg nga ci and ak ñun fofu ngay jaaré.